salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum mbokki àddina ñu ngi leen di siyaaraat bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou yàlla sax ko te wéral ko ba naa li nga xamante moom mu bëgg ci dëkkam bi yàlla mottali lépp di leen siyaar ñi nga xamante maam ñoo si daan seen site bi di Nourul Mouride di siyaar ñëpp di siyaar kulluhum daal bàyyuñ kenn di wax nag maanaam jamono ji soppeeku na jamono ji doy na waar jamono ji maanaam waxante bi lu ñaaw bëri na fi waaye nag maanaam jaayante doole tamit bëri na fi waaye yàlla dafa def ne maanaam àdduna bi ñu toll moom ak àqiru samaan gi ñu nekk muy mujjanteelu jamono maanaam mujjanteelu jamono maanaam li lay mën a muccal ci mujjanteelu jamono maay sax suñ jub ak jaamu yàlla gu mat sëkk ak tamit liggéey parce que loolu noonu maanaam moo la mën a muccal te nit ku nekk booy dund lépp loo xamante ni maanaam sooy nekku ci waaw waru cee dugg waaw nit tamit day maandu ci yëfi jàmbur waaw tamit maanaam boo xoolee Sonko ni ñu ko jaayee doole si jamono ñu toll ko loolu dafa metti waaw ci koo xamante ni maanaam dañ koo tooñ pare jaay doole moo tax àdduna bi loolu yàgg na fi tooñ nit pare tëjlu ko wala tooñ nit pare jaay ko doole wala tooñ nit pare rey ko waaye nag yàlla suñu borom mopp ñëpp doole waaw yàlla suñu borom mopp ñëpp doole te yàlla tamit gëmul nelawul gis na lépp lu waay def fii nii ci àdduna bi ak lu mu bon wala lu mu baax di nga ko gis waaw ndax yàlla wax fa ma yasxal misxaala saratin xayran yarahu fa ma yax misxaala saratin saran yarahu lépp lu waay def ci aw yiw lu toll tarafatal xay ni di nga ko gis ëllëg yawmal xiyaam waaye lépp lu waay def ci bàkkaar lu toll tarafatal xay ni ci bàkkaar tamit ëllëg yawmal xiyaam di nga ko gis waaw te nit ñi maanaam àdduna bi nekk na foo xamante ni maanaam nit ñi léegi dañuy naxante seen biir ñi maanaam di jàpp nit di ko def loo xamante ni maanaam pour lan maanaam ëpp ko doole wala ëpp ko daraja wala maanaam ëpp ko xaalis waaye àdduna bi alal doxu fi waaw nit ku nekk maanaam da nga war a xool li nga xamante ni maanaam moo la war sa diggante ak yàlla suñu borom nga di ko def waaw ak koo mën a doon waaye nag maanaam nit maa ko ëpp lii rek wala mën naa ci côté bii rek jaay ko doole ci côté boobu noonu loolu kenn du ko def loolu baaxul waaw parce que yàlla suñu borom bëggul sax kuy néewal doole doomu aadama waaw parce que yàlla suñu borom bu ko sàkkoon bu ñu neexee ñun des fois duñ matali lépp des fois ñu julli des fois ñoo xam ne da nga gis ñoo xam ne maanaam duñ julli duñ woor te teewut maanaam yàlla da leen suturaal yàlla dafa bëgg ku suturaal doomu aadama surtout si jamono ji waaw nit ku nekk del suturaal sa mbokkum jullit loo ko xamal ci lu baax wax ko loo ko xamal ci lu bon nëbbal ko waaw nit sax boobu dana wax bu faatoo maanaam loo ko xamal ci lu baax rek wax ko li nga xamal ci lu bon sax da nga kaa war na booroo koo wax mais des fois da ngay gis nit ko xam ne maanaam bi muy dund nit sax mën nga dund tooñ yàlla parce que yàlla kenn mënta dund ba faatu te doo ko tooñ waaw yàlla maanaam moo ñu bindee noonu te yàlla mu ngi wax di leen ma tooñ di ma jéggalu ma leen di jéggal waaw kon nag maanaam ñun mënuñoo duñ tooñ yàlla waaw waaye nag buñ ko tooñee pare nag dañ koy baalu te buñ ko baalu pare lan nga ko tooñoon ñu moytu koo defaat waaw loolu mooy ak dëgg waaye nag maanaam des fois nit maanaam nëbbal ayebu nit maanaam loo xamante ni maanaam nit ki dafa def lu ñaaw nga nëbbal ko loolu dafa baax si jamono ñu toll xawi sutura doomu jàmbur baaxul parce que fi ñu nekk nii ak ñoo xamante ni maanaam ñi ngi nekk seen roq am ñu def loo xamante ni maanaam kenn bëggul kenn xam ko waaw te yàlla suñu borom mi nga xam ne moo la sàkk mi ni koy nëbbal te yàlla ndeysaan dafa nekk koo xamante ku gore la waaw ku bëri yërmande ci doomu aadama parce que bëri yërmande weesuut mu sàkk la yow doomu aadama bi maanaam di la jox ngay lekk di la jox ngay naan maanaam feebar képp boo ko defoon lu mu ndaw yow maam tëli nga dootoo mënti dara waaw moo tax maanaam des fois nit bu la dara dee métti rek maanaam lu mu ndaw maam yow doo mën a sa bopp dara te maanaam alal joo amoon na nga koy fàtte waaw ndax yow lenn rek ngay bëgg maanaam fexe ba wér moo tax ak wér dara daax ko moo tax nit koo gis maanaam na ñaan yàlla wér gudd fan moo jari ñaan waaw wërsëg nag ci la bokk waaw parce que nit kuy dund bëgg nga wërsëg waaye nag gis nga nit li nga war a am ci àdduna bu ko yàkkamte di nga ko am li la yàlla xamante maam moom la bindee maam nga war koo jot bul ko yàkkam di nga ko jot waaye nag dafa baax ñuy sabablu tamit di ñaan lu itam parce que sabablu tamit dafa bokk ci jaamu yàlla waaw parce que yàlla maanaam dafa wax ne sax maanaam boo mu julee maanaam leen ma war a ñaan ma leen may kon loolu sabablu la mais nag li gën a bon daal mooy yàkkamte daal kenn waru koo def waaw waaye yàkkamte nag boo ko defee da nga yàqalo ci lu bëree bëri waaw àdduna bi jërul yàkkamte àdduna bi jërul maanaam di xiroo di ŋaayoo ci wàllum am ci wàllum alal borom alal yi bëri na fi loolu te boo xoolee feebar yi gën a bon borom alal lay dal waaw da ngay gis borom milliardaire boo xamante ni man am na si ñoo xamante ni damay leer ñi ay milliardaire te yor nañ feebar yoo xamante ni maanaam ñoom gis ñu ko mën a faj
ndax lan maanaam feebar bu jéggi dayo la ne am boo xamante ni maanaam da leen sonal ci côté bépp moo tax maanaam nit boo ñaanal wér-gi-yaram rek waaw ñaanal wér-gi-yaram ak gudd fan waaw ndax ab jaam moom dara xajul ci moom picc sax boo ko amoon bu lay metti maanaam da nga bëgg fexe maanaam mu tane ak lu mën a doon waaw jamono ji nag metti na waaw metti na waaye nag nañu doylu te yow ko jaamu yàlla parce que yàlla tamit daa soxla ndaw luy jaamu yàlla waaw man moom loolu moom ci laay soñu ñu bëree bëri nañ jaamu ji yàlla parce que yàlla nag maanaam borom yërmande la waaw borom yërmande la maanaam koo xamante ni maanaam doo ko defal dara daanaka presque wala koo xamante ni parce que maanaam yow lim lay maanaam dara wax jaamu ma boo ñëwee ma fay la yàlla mënoon naa wax maanaam nan ko jaamu rek te bu ñëwee duñu fay te bu baax duñu ci mën dara parce que ñun ay jaam lan jaamu yàlla dañ ko war a def force ñun waaw ñun jaamu yàlla maanaam waruñu ko maanaam di ko fowee loolu force la su ñun koo xamante ni moom dalaa wàcc ci àdduna maanaam di la jox ngay lekk di la jox ngay naan di la suturaal ci lu bëree bëri lépp loo def si àdduna maanaam moo la ci suturaal ndax des fois da ngay def loo xamante ni da ngay leer na lii yàlla képp moo la ci suturaal waaw da ngay def loo xamante ni da ngay leer na lii yàlla rek moo la suturaal te teewul yow yaa ngi koy tooñ goo xamante ni yow sax xamoo tooñ yi moom te sax doo ko jégalu waaw moo tax des fois nga toog tuubal yàlla loolu dafa baax wala nga toog wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad dafa baax waaw di tuubal yàlla tamit di fàttaliku yàlla parce que yàlla tamit daa bëgg koy fàttaliku yàlla suñu borom dafa bëgg koy fàttaliku di leen fàttaliku yàlla te tuubal yàlla ndax yàlla kan maanaam jaamu yàlla gi dafa war a nekk force ñun waaw parce que maanaam di lekk di naan di tëdd di nelaw di yeewu di dox say activité di wax ak nit ñi di kaf di ree te dalay leer na yow boo juróon sa doom rek sa doom boo ko juróon ne ko jaaral fii nii jaaru fa rek yow am nga droit di ko dóor waaw wala nga caako ba màndi te yàlla nag moom ñu sàkk du ñu dóor du ñu def dara waaye nag ku fi jëf lu bon ëllëg yam na xiyam boo fa àggee maanaam di nga xam ne lépp dëgg la parce que tamit yàlla maanaam àdduna bi nag man ngaa jëf lu bon di def lu bon mais boo demee ba yow xiyam nga xamante ni maanaam lu bon loolu noonu nga doon def amul njariñ kon nag def lu baax moo am solo ci àdduna maanaam dina def lu baax di jàppalante nit ki boo tanee sa morom julit jàppale ko te yàlla tax te bul ko néewal doole waaw boo tanee sa morom julit de ko jàppale waaw del jàppale sa morom julit loo xamante ni maam leer na la kii ni soxla ko ci yow te mu yittuwoo ko ci yow te nga mën ko koo jàppale bul ko iñaane bul ko soxore maanaam jàppale ko waaw benn mag dama daan wax naan ma maanaam xol bu rafetee rek maanaam kooku jukkoom baax na waaw nit maanaam looy lépp loo yéen nit rek na doon sa xol na rafet rek sa xol bu rafetee rek maanaam yow foo dem da nga fa mën a nekk waaw foo dem da nga fa mën a nekk moo tax maanaam na rafetal xol yi maanaam jàppante maanaam booloo nekk benn waaw bu ñu defee loolu maanaam adduna bi xamante maam ñu ngi nekk ne ak ci jamono ju métti ji maanaam dana changé ci lu bëree bëri maanaam nit koo gis yéen a ko jàmm nit koo gis maanaam yéen a ko jàmm joo xamante ne maanaam li nga yéene sa bopp rek yéene ko sa morom waaw li nga yéene sa bopp boo ko yéene sa morom rek maanaam duñ xuloo duñ xeexoo duñ kii duñ xeex duñ xuloo duñ kii waay baat wolof bi moom laa baate waaw wala duñ xeex duñ xuloo te duñ xaajaloo waaw waaye tamit jamono ji bëri na si maanaam TikTok bi nga xamante ni maanaam bu leen fekk ñu ngi naan man maa yor jabar jinne gis nga jinne maanaam am na nag lu wér la maa ngi daanaka am waaye nin ko yombalee nii ni maa yor jabar jinne maanaam loolu amul waaw jabar jinne moom nin ko yombalee nii ku jug ne man maay borom jinne yi ku jug ne maay borom jinne yi jinne maanaam boo ko xamoon sax da nga koy moytu waaw jinne boo ko xamoon sax da nga koy moytu waaye léegi des fois da ngay gis koo xamante ni day jug rek yor ay legetam yor bantam yor du faturam yor xaatim fee ñëw fii man maay borom jinne yi maa yor ñaata jinne xanaa xamoon ne jinne kenn du seq ak moom jinne yàlla ko bind safara moo tax jinne kenn du seq ak moom waaw waaye nag jamono ji ñu toll bëri na fi ñoo xamante ni ku jug maay borom jinne yi maay borom nangam waaw loolu maanaam nañ koy bàyyi waaw amul solo moo tax amul solo nañ ko bàyyi waaw parce que jinne maanaam ku ko xam dëgg xam melokaanam maanaam boo ko gisee jëxërën maanaam boo ma dul da ngay àbb say daal dem waaye doo fa nekk naan kii sama soxna la waaw kii sama soxna
kon nag maanaam loolu lañ indiwoon tey di leen ñaanal jàmm baax di taabatoo yéen rek si beneen émission te wax ne yàlla na yàlla defal jàmm dafa ko bépp jullit di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke tamit yàlla sax ko fi tuwéral ko ba li nga xamante moom nga bëgg dëkkam bi tamit yàlla mottali lépp jërë ngeen jëf